mbokk yi sant nañu leen gërëm leen bu baax bismillah ci xibaar yi la ca gën a fës bokk na ci yëngu-yëngu am ca Mbuur ci diggante nappkat yeeg takk der yi ne ñoom nappkat yooyu ñu ne bëgguñu ñaareelu quai de pêche ci seen gox boobee looloo waraloon ne jàmmarloo bi lu tolloog nag juróom fukki nit ci ay doomi aadama ñu daal leen fay tekki loxo. ay daan yu ñu war a yokk ci ñi nga xamante ne ñooy def naka sudul noonu jigéen ñi leen di sàkku nag ñu war a jëlee mbir mi ci wàllum crime yóbbu ko ci jëlee ko ci wàllum délit yóbbu ko ci wàllum crime ñu ne loolee nag mun na nekk waaye dafa ne foofu rek moo am lu mu daal di àndal. ñu wax ci wàllum koom ak koppar gi bees gi war a wuutu franc CFA ku ci nekk ak noo ko gisee nag coow li mu jur bëri na loolee ci réew mi ñi nga xamante ne nag ñooy doomi réew mi ñenn ñi gis ne nag koppar boobee doon na lu baax ku ci nekk ak noo ko gisee waaye ña ca des nag gis ne amul sax coppite fa tur bi kese la ñuy daal di changé. mbokk yi ponk yi loolu la bu ngeen taxiloo ñu daal di koy faram-fàccee. asalaamaaleykum mbokki xibaar yi ca Mbour géej lañu koy daal di dooree ak yëngu-yëngu ya fa xëyoon am dox ci diggante ñi di nappkat yeeg takk der yi la ko sooke nag bokk na ci liggéeyu jëm ci ñaareelu quai de pêche bañ leen bëgg a defal foofee ñoom nag nappkat yi ne bëgguñu ko tey bëgguñu ko ëllëg te duñu ko nangu tax na askan wu dëkk ca gox bi ñu dippee tefes génnoon doon jàmmarloo lu tolloog nag juróom fukki doomi aadama ñu daal leen di tekk loxo nappkat ya nag di sàkku ñu daal leen bàyyi gannaaw gi nag ci lay jëwriñ ñu dénk wàllum napp gi moom Alioune Ndoye daal di fa ñëw ngir dalal mbir mi fu mu toll nii nag li ñu mën a jàpp mooy lépp lu jëm ca liggéeyu ñaareelu quai de pêche boobu daal dinañu koy taxawal gannaaw nag waxtaan mu ngi koy wéyandi léegi nappkat yi li mu gis nag mooy bu ñu ko bëggul mu daal di jël projet bi toxal ko ci beneen gox ñu déglu ay kàddoom daañu ci dellusiwaat ci suñu yeneen ni jataay xibaar wala sax balaa xibaar yi di daal di jeex ñu wax ci leneen ñeel koppax bi ñu dippee ECO war a wutu nag franc CFA gis ngeen ne coow li mu jur bëri na ci réew mi lan mooy nekk njëriñam kii di Mabousso Thiam nag moom xam-xamam màcc ci mbir mi nga koy rafetlu bu baax ne nag ECO bi bu yegsee mën na dimbali bu baax réewu Afrique yi ñu daal di koy déglu ci micro El Hadj Malick Cissé. daanaka am na yu bëri yoo xamante ni dañ ko yàgg jooy bi ci njëkk mooy xaalis bi nga xamante ni dañ ko doon denc fële ci tugal doon xaalis boo xam ne dañ ko soxla. kon nag bu ñu delee décision wu delluwaat xaalis bi fii ñu mën ko njëriñoo il y a que ñuy dem bitim réew di leb xaalis doon loo xamante ni kooku foog ñu rafetlu ko ñaareel bi mooy ñu génne tubaab yi ci ni ñu yore suñu xaalis muy biir banque centrale ak yeneen institution yi yaakaar naa ne bu ñu bëggee moom suñu bopp laaj na nag ñu génne tubaab yi ci processus de décision bi kon nag kooku nag doon la loo xamante ni foog ñu rafetlu ko mais fi mu ne nii ECO bi ñu wax dafa niroog CFA de dafa niroog CFA ndaxte dañ ko yemale suñu biir kon nag changement amul vocabulaire rek la li nga xamante ni man moo ma itteel mooy ñu fexe ba jël xaalis boo xam ne day ëmb Afrique de l'Ouest yëpp anglophone ak francophone yi loolu moo ñu tax a jóg. gis-gis ma bokk nag ñenn ci askan wi ndax jóge ci CFA dem ci ECO am na ñoo xamante ne dañoo gis ne coppiteef ñeel wàllum tur képp la ñeneen ña ca des nag gis ne réew Afrique yi am seen kopparu bopp dina baax ci ñoom loolu Omar Kane. génn ci franc CFA bi ngir dugg ci ECO yenn Sénégalais yi dafa mel ni loolu rek la ñuy xaar Afrique bokk benn monnaie loolu li leen yitteel la. benn côté changé monnaie CFA bi. bi nga xamante ni français yi sax booy xool ñoo ko moom benn côté boo nee ba changé ko man tamit bon kontaan naa si quoi mu doon li nga xamante ni africains yi sax ñoo ko moom quoi waaw man moom kontaan naa si daal ndax tout le temps si tubaab yi moom da ngay ree ba tas na CFA bi moom tubaab yi ko moom ñëpp xam nañu loolu. mbégte googu le Congolais bi am moom itam. Moi, selon moi, c'est une bonne chose parce qu'aujourd'hui les pays africains ont besoin effectivement de marcher seuls. ci man lu baax la ndax jot na dëkk Afrique yi demal seen bopp kon njiitu Afrique yi bu ñu amee xel boobu lu ñu rafetlu la. Ce sont des francs congolais, des francs de la colonie française. dinañu xam ni ñu koy liggéeyee ndax franc CFA bi France lañ koy defaree kon ECO bi bu fekkee ne fii ci Afrique lañ koy defaree dina baax loolu. Ça va être créé en Afrique et ils auront donc la gestion par eux-mêmes donc c'est une très bonne chose. étudiant bi moom
mel na ni sawarul lool ci monnaie éco bi li ko gënal mooy wéy di jëfandikoo franc CFA bi. Moi, je pense qu'avec le franc CFA, on parvient à régler nos affaires. ci man de franc CFA bi lu baax la ndax ñu ngi ciy faj suñuy aajo te xaalis baa ngi dox bu baax. Non, pour le moment, je suis pour qu'on garde la monnaie franc CFA. jàpp naa ni dañoo war a des ci franc CFA bi ba ci kanam ba ñu am lu gën a leer ci monnaie bu bees bi. Parce que tout va bien avec le franc CFA. informaticien bi à la traité bi moom xaarul dara ci monnaie bu bees boobu gëmul sax ni éco dina am. même buñ ko changer ça ne va rien changer. même suñ ko changer dara du changer ndax dëkku Afrique yi duñu mës a déggoo ci loolu français yi ñooy lal seeni pexe. ils vont s'arranger pour faire en sorte que. ba ñenn ñi duñu d'accord ba ñu nekk di repousser date bi ci lu dul jeex gëmuma ko. non je ne pense pas je ne pense pas je ne pense pas. bu fekkee ni monnaie éco bi nga xam ni dëkku Afrique yi ñoo koy bokk ba léegi amagul ci dëkk Afrique yu bari bés bu nekk ay mouvement de contestation dinañ jóg ngir xeex franc CFA bi. Amar Kane ñu wutaliwaat Mbour Géej ne na ko junjee léegi nag ay yëngu-yëngu moo fa xëyoon am jëm ci ñaareelu quai de pêche bañ fa bëggoon tabax te ñoom nappkat yi ne duñu ci ànd benn yoon jëwriñ ñu dénk wàllu yi nag Alioune Ndoye demoon fa ngir daal di fay dellu si waat gannaaw nag waxtaan gu yaatu woo xamante ne am na kooka ñi di nappkat yi daal dinay tegandi gum ci suuf lépp lu jëm ci liggéey boobee li mu gis nag mooy bu mu ñu ta jubóog ko ñoom daana toxal projet bi ci beneen ëpp gox ñu taataan ay kàddoom ci micro Alioune Kane. projet bu mel ni def nañ ko ci gox yu bëre fii la ak Joal da ngeen dégg coow Joal amul coow parce que intérêt la waa Joal bu ñu leen newoon dañ fay def usine ñu xeex ko ñoom ñi sax tey ba ñuy wax dañ naan usine waaye du usine quai de pêche lañ fay tabax kon daal mbir mi ci gàttal loolu la mooy que ni am na ñoo xam ne dem nañ ci askan bi wax leen loo xam ne dëppoowul ak li am ñun danañ fexe ba askan bi xam ni lii lañ fa fasee noonu def waaye ci diir bu gàtt. man danañ jël décision bu dee projet bi dañ ko toxal jox ko ñeneen ñu ko gën a yellool Mbour xaar ba saa yu waxtaan fu mu toll nii léegi lan lañ mën a tënk da nga arrêté projet travaux yi wala day continuer. travaux yi du loolu projet bi li ma ñaan préfet mooy mu def frein dakkal xëy na opération yi mu doon mëne parce que préfet it yoon la fi nekkal maanaam bu état demee ba décider lii di projet état lii du projet Mademba du projet Massamba projet état la. état di def projet am ci suuf soo xam ne moo ko moomal boppam préfet am na waxaan bu fa tolloo ci waxtaan parce que gis naa waxtaan yi mais projet bi ñaari at la ama ñi naan ay problème d'information ça fait ñaari at nit ñi di ci wax di ci dox ba mu sotti léegi le préfet boobu tey mais day aar entreprise bi dafa war a def liggéey bi loolu la doon def dama leen di ñaan ñu xaar parce que ñun jóguñu pour dal ci nit li ñuy jóg mooy pour defaral ay nit mais ñooñu il faut ñu comprendre lan la ñu wax leen dëgg gi man am naa yaakaar ni ndaw ñi yëngu fii ak askan bi fi yëngu bu ñu xamee dëgg gi ragal naa ñu mere ñoo xam ne ñoo leen dugal ci guuti. ci Mbour géej googee la ñuy desandi ba tey ak soxna yi nga xamante ne ñooy soppat ñi lépp luy génnee ci géej ñoom it dañoo daal di mer ba futtu ndax usine ba nga xamante ne dafay farinu jën te nekkee ca gox ba ñu ne usine boobee nag day tere seen liggéey dox gannaaw gi da leen di jural ay jàngoro yu bëri Alioune Kane. suñu sukkandikoo ci jigéen yi nga xamante ne ñu ngi bootu ci GIE bi ñuy duppee ànd bokk liggéey usine de production de farine de poisson yi day nasaxal seeni liggéey daanaka sax foratuñ dara. loolu gàllankoor suñu liggéey dégg ñëpp xam nañ ko muy usine farine de poisson yi nga xamante ne tey mi ngi fii ci suñu biir réew mi di jëfandikoo lépp loo xamante ne ñun moom lañ waroon a jël tey di ko liggéeyee. jafe-jafe yooyu mooy que tey bépp jigéen boo xamante ne yaa ngi fii di yëngatu ci métier boobu tey mënatoo am jën boo xamante ne da nga koy soppali waxuma sax ñàkk jën gim ñi poussé mais tey usines yooyu tey ñun suñu toogee di seetaan tey suñu métier dina naax saay te bu ñu fàttali ne métier boobu tey bu naax saayee dina jur ay gàllankoor yu bëree bëri ci ñun benn bi ci jiitu mooy que tey dootuñu dundin bi ñu war a dund ndax ku ne umpalewut ne tey boo demee ci suñu kër yi suñu borom kër yi ni ñu daan liggéeyatuñ ni li ñu daan am ci revenu amatuñ ko tey ñun ñoo doon jàpp ci kër yi pour di assurer dépense ba ci kër ga. rax ci dolli nee nañ daal ay gàllankoor ci wér-gi-yaram dañ koy jànkonteel. fépp fu usine bi tàkk tey sa wàllu wér-gi-yaram
am nga jafe-jafe bu rëy a rëy ndax ku ne xat gi muy dégager pollution bi muy def yaakaar naa ne fépp fu am tey usine xam nga ko rawatina barab bi ñu toog tey. ñu dellu si ci Ndakaaru wutali ca école Saint Thiandoum ak ñaari bus ya nekkoon ca buntu l'école ba ñoom ñett ñoo daal di tàkk alak ba jeex tàkk bu dul woon ak sapeur mbir yi dina daal di ëpp loxo la ko sooke nag ba tey xamaguñu ko. ñu wax ci leneen ab lël nag la ñu amaloon ñoom plateforme jigéen jagleel ko samba boy yi nga xamante ne dañuy sàkku jigéen yi waaye lu jëm ci wàllum daan yi ñu war a yokk ci fànn woowee ak projet de loi bi li ñu gis nag moo jëlee mbir mi ci délit yóbbu ko ci crime naam lu mën a nekk la dafa leen nag mbir yi foofu rek mu am lu ko topp ñu dippee ko ay mesures d'accompagnement ñu déglu ci professeur Silla Sow. Conformément à l'exposé des motifs bi nga xam ne moom mooy expliquer li sabab loi bi xëy na viol su accompagné woog yenn circonstances yi dañ koy considérer comme crime waaye nag liñ ci mën a wax daal mooy lorsque le principe mooy ba léegi viol sur certains aspects lorsqu'il n'est pas accompagné de certaines circonstances aggravantes yi ñu nga xam ne loi bi daf koy énumérer viol bi day rester une infraction délictuelle ba léegi. avancé am na ci loolu moom lu kenn dul natable la ndax soo jëlee loi 99 bi ak proposition de texte bi am na ay jéego yoo xam ne xëy na noté nañ ko ci au-delà du viol am na ci ñuy wax ay harcèlement yooyu noonu yooyu am na ay avancées. ñu wax ci leneen ñeel wàllum technologie ab lël nag la ñu amaloon doon ci waxtaanee wàllum mbir mi ñu mën a jàpp ne nag fii ak atum 2025 lu juróom-ñaari réew yi nga xamante ne ñoom ñooy gën a am ay coppiteef yu bees ñeel wàllum technologie réewum Sénégal dina ci bokk ñuy xayma nag ay projet yoo xamante ne ñu ngi toll ci juróom-benn fukk ak juróom-ñeenti projet yi ñu ci war a dugal ci koppar tolloog junni ak ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak benn milliard boobu lépp ndaje nag Mamadou Bipa soog si soxo fekkee woon na ko. film bii di wane naka la projet yi nar a demee projet bi gën a mag nag bokk na ci création benn parc technologique fële ca Diamniadio parc boobu nag financement bi nar a toll ci 40 milliards te ki ko nar a financé di Banque africaine de développement. boo demee ci plan Sénégal émergent dem ci stratégie bi da ngay daal di gis ne dafa prévoir ay pôles yu nga xam ne day nekk pôle yoo xam ne loo xaral rek lay def. ak di xool lu màcc ci lu développement mu ni kon naa commencé parc de technologie parc boo xam ne ay xarala rek lañ fay def foofu parc bi nekk di parc boo xam ne def na 24 hectares loolu la mën na ko sax passé nga xam ne ay services dafa nekk dana am formation dana am li ñuy wax BPO dina am yu bari yoo xam ne dafay nekk ay services loolu day wootal investissement. ñu nar a tàmbali travaux yi nag fanweeru fan ci weeru décembre bi di ñëw projet yi nag lu ko tax a jóg bu ko def Sénégal ci juróom-ñaari dëkk ci Afrique yi nga xamante ne gën nañ taxaw ci wàllum innovation technologique fii ak atum 2025. ngir objectif boobu jaar yoon service état bi naroon leen bàyyi ginnaaw ndaxte seen numérisation dinañ ko amal jaarale ko ci benn programme bu ñu woowee PAMA. dinañ def ba administration ci boppam mu nekk loo xam ne. lu nit ñi mën a jote la procédure yi ci nekk ma dugal leen ci biir xarala bi ba mu gaaw gouvernance bi ñuy def aussi lépp mën a jëm ci xarala bi mu fixé nag ay objectifs mu ni xarala boobu bëgg na fii 2025 mu indi ci koom-koomu Sénégal lu bari. loolu yëpp nag pour mu mën a jaar yoon faaw kaaraange am ci ministre bi di wax ni Sénégal dina def lépp ngir cyberespace am kaaraange loolu nag ñu nar ci ànd ak commission bi protéger lépp lu laal wàllum données personnelles ci loolu nag ñu bëgg a dooleel lii di nom de domaine bi point sn. fii ci Sénégal ñun dañuy ñaax entreprise yi ñaax doomu aadama yépp pour que ñu utiliser point sn bi maanaam li nga xam ne Sénégal moom moo ko moomal boppam Sénégal lépp lu ci am mën na am kàddu boo xam ne mën na ci jub ci intérêt population Sénégal bi yépp ba tax na dañ leen di gën a ñaax pour que ñuy utiliser point sn seen entreprise yi ñu koy utiliser aussi bu nekkee tamit nit koo xam ne dafa jóg am bëgg am site internet. stratégie numérique bu 2025 dina toll ci 1361 milliards nar a andi lu ëpp fanweeri junniy liggéey te itam nar a contribuer ci PIB bi lu toll ci 10% buñ sukkandikoo ci ministre bi.
jaajëfal bu baax Mamadou Bipa Sissoko sant leen gërëm leen bu baax yéen mbokk yi safoo seen télévision ITV xibaaru marax yi fii lay daal di yem 19h45 Assane Gueye ñëw andi leen xibaar yi ci kàllaamay nasaraan jërë ngeen jëf.